munu ñoo fay yonenti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun jigen ñi daf ñoo dimbali ta daf ñoo xettali xolal yonenti bi kérok bi mu taxawé ci jabal rahma mu nek rendez-vous julit ñepp ñew mu denkané jigen fanam yi mujju minitam yi mujju mi ngi na as-salah ma ngi leen di denk julli ma ngi leen di denk ñi ngeen yilif ci seen kër yi waye nak usikum bin nisa'i khaira ma ngi leen di denk jigen ñi ngeen def ci ñom yiw yeureum leen bu yoonenti bi teddé ci lalu faatu di waja genn adina xam nga ni baat yoy mu mujjé wax ñor nako ñun ñi la denkané kon bay ci xel ta xamni ay denkané yoonenti yalla muhammad lañu sallallahu alayhi wa sallam ngeen ñuy bal te diñu jéggal